94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar mboolem képp koo xam yaa ngi topp suñu site bi di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam da leen ko defal saa su nekk ci réew bi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal sama gars yi daa mel dañ doon meeting de seen meeting bi daa mel ni moom kenn newu fa de Sénégal yi dañuy bëgg a yeewu de voilà Sénégal yi dañoo bëgg yeewu dañuy bëgg yeewu nag dañoo yeewu bari jar yéen mënu leen a wax loo xam ne dinañ topp seen ginnaaw wala ñu wooteel leen dem leen ngeen noppalu ji lii du combat li gars yi naan lii du combat xam ngeen bu ngeen xoolee mbooloo mi topp Ousmane Sonko ak seen mbooloo si da ngeen di rus voilà parce que nit ñi defuñu voilà taxaw di saaga ci ay responsable mo sama mbaay kooku ku koy wooteel non xanaa nit ñi dañoo seulement ginnaaw ay responsable ñu am dignité ñoo xam ne sa waay seen gémmañ danañ ci génn laneen lu dul ay saaga voilà sénégalais yi doful man danaa fekk kuy saaga may jël sama carte di la ko wooteel man danaa def loolu man xalaatuma ko sama àdduna dee sax ma ko gënal te sénégalais yu bari loolu la ñuy wax de waaye sama waa ji fii am ay borom yi xam-xam am dignité am grandeur am image voilà chaque jour saa su nekk ñu nekk ci biir réew mi ñuy fekk koo xam ne sa waay chaque jour mu ngi génn ay saaga ci gémmañam respecté wul boppam bay respecté keneen ayo mu bëgg nit ñi respecté ko di ko wooteel wala di taxaw maanaam di taxaw ci seen mitay sax maanaam yàq sa bopp la taxaw ci seen mitin laa di leen déglu non sama waa ji non vraiment sénégalais yi koy def sax dama leen a yërëm xëy na nag de mën naa am nag moom xam nga ni ñëpp bokk na yam waaye maanaam taxaw di déglu Papa Djibril Fall ak Barthélémy Dias ci seen i mitin non sa waaye loolu man wax dëgg yàlla sénégalais bu ko man yaa ma man voilà dina am nag ndax am na ñoo xam kenn ku ñu nekk kale waaye ñu ci ëpp ci sénégalais ñi nga xam ne ñoom dañoo mat sëkk voilà denc ak réer yaakaar naa ne wax dëgg yàlla mitinu Papa Djibril Fall ak Barthélémy Dias moom wax dëgg yàlla mën leen a téye moom wax dëgg fa yàlla maanaam ñii mënuñoo sànni envoyé benn message boo xam ne ni sénégalais dañ ci mën a sukkandiku jàppale leen message ya bokkut voilà xoola Ousmane Sonko li ko topp ci mbooloo bi mu génnee démb xoola ba fii may waxee yow li koy topp ci mbooloo te mbooloo moom kenn ku ci nekk yaa ngi denc sa carte d'identité di xaar élection yi ñëw élection yaay gën a métti de gis nga looy gis ci campagne rek moom mooy xew ca urne ya da nga koy xool ci voilà campagne yi amoon rek avant élection yi voilà sondage bi moom foofu la rek lépp looy gis ci campagne bi xam ne loolu mooy feeñ ci urne ya non moo wax Papa Djibril Fall na libéré Bougane du ngeen lan benn message ngeen loolu rek ngeen mën a wax voilà amu leen dara lu ngeen mën a wax askan bi voilà xanaa saaga wala nga voilà tribulé yomb na waaye sénégalais yi ci boppam xam nañ ne wax dëgg yàlla Ousmane Sonko du leen raw de voilà ñi nga xam ay borom xam-xam dañuy gëstu xam nañ ne wax dëgg yàlla ki gagné ki nga xam ne moo gagné doon président boo ay élection amaatee day gagné waat voilà waaye boo xoolee tey ji campagne bi da nga xam ne urne ya li xew ci campagne bi loolu mooy xew foofu noonu parce que ñi topp Ousmane Sonko mbooloo yi kenn ku ci nekk yaa ngi carte d'identité voilà moo tax nag gis nañ leen ngeen defi meeting sonnagu leen sax xaar leen ba ngeen génn ci àll bi voilà bu ngeen génnee ci àll bi man ngeen a nekk biir Dakar de am as tuut waaye bu ngeen demee ci àll non gis nga coalition bi moom la ma waxoon rek jàppaleen sama vidéo yi li may wax sama message yi may jàllale jàppaleen ko zéro la ñuy taxawee zéro man gisuma kenn koo xam ne ni maanaam ci ñoom ñi yàlla de ma ne noonu ne waaye xam naa ne daal ñun biñu defee suñuy analyse ak suñuy calcul ak suñu sondage gis nañ ni maanaam coalition yëpp bii moom moo ci gën a ñàkk sens ndax moom zéro député moom xam naa dina ko am moom waaw loolu moom lu leer la voilà